fi ñu nekk nii nag mooy Dodel. Dodel nag mi ngi nekk ci département bu Njoum ci région bu Saint-Louis. Fii nag ci dëkk bii le centre de recherche bi ñuy tuddee Badiordo ànd ak département histoire bu faculté des lettres bu université Cheikh Anta Diop de Dakar ak mairie dëkk bii di Dodel fas yéene taxawal li ñuy tuddee mémorial di Tekruur. Mémorial bërëbu fàttaliku kaay la, wala bërëb bu ñuy jàng la. Suñu démb dañ ko xaw a fàtte tuuti. Suñu xale yi xamuñu ko, lépp dañ koy jéggaani bitim réew, lépp lu baax dañ koy jéggaani bitim réew. Ñiy liggéey ci politique sax bu ñu wax lu baax ci politique dañu yaakaar il faut nga wax bitim réew rek. Boo waxee démocratie il faut nga wax grec, il faut nga wax feneen. Boo waxee bonne gouvernance nga wax feneen. Bu ñu xoolee ba xoolaat dañ ko doon jëfandikoo ñun. Dañ daaw ñu ko sax wax kàddu yi du benn, waaye dañ ko daa jëfandikoo. Suñuy jëf loolu mi ngi ci woon. Moo tax ñu ne comme Tekruur ci bërëb yi jiitu yi ñu xàmmee la ci mbind yi jiitu ci Afrique de l'Ouest, foo xam ne ñëpp fi doon dund. Ay wolof ñoo fi nekkoon, ay séeréer, ay saraxulle, ay soninke, ay xalpla ñu fi dëkkoon, dajale woon, dox dajale woon. Bërëbu dunduwaay la woon, waaye tamit xam-xam na fi amoon doole. Ñu ne ah foofu war ñu ko fàtte. Ay buur yu am solo ñoo fi jaar. Buur yoo xam ne dañoo bokk ñu tasaare l'islam war jaa bi, buur yoo xam ne ñoo bokk ñu tasaare politique bu baax, politique bu ñuy nawte mu ñu leen Souleymane Ba. Buur yoo xam ne aussi dañoo boole ñëpp. Kuri Tengal dafa boole woon Fouta, Fouta dafa tasaaroo woon. Ay gox goxaan yi ndaw moo leen boole def leen Fouta dam nga ba Dimat mu boole leen moom rek mu jiite leen bu mu demee ñun Souleymane Ba ñëw. Dañ ne nag loolu histoire boobu il faut ñu xamale ko ñëpp. Projet mémorial boobu nag xaalis bi ci war a dem bu nu ko xaymaa toll na ci 2 milliards. Mairie bu Dodel nag defa taxaw tem ni projet bi dina ci def loxoom bu baax a baax. Loolu nag moo tax Badiordo ak ñi mu àndal fas yéene samp fi projet bii. Waaye li ñu andi Dodel lu yomb la. Ñun dañuy jàngale di gëstu université, loolu rek mooy suñu liggéey. Toog ba ay jumi jamono ñu ne waaw li ñuy def xëy na doyul. Toog di bind di gëstu di bàyyi téere doyul. Nañu wàcc fekk borom sañ-sañ yi mooy ñu liggéey ci politique ay maire. Bu ci amee ay sañ-sañ am li ñuy wax ay projet culturel ñu ànd ak ñoom. Bu dee ay projet économique mën nañu ànd ak ñoom. Bi ñu wootee nag lu mat juróom fukki nit mi ñoo xaatim loolu ne ah ñun li ñuy wax dundalaat suñu histoire démb ñoom dañ ci ànd lu mat juróom fukki sénégalais. Ñëpp gis ko, gis naa si ay waa Dodel yu signé parce que ba léegi mi ngi ci internet bi. Waaye maire bi ne moom loolu moom lu ko soxal la, am programme culturel scientifique bu mel noonu lu ko soxal la. Ñu ne ko ah bu dee soxal na la kaa ñu liggéey. Ñu daje nag ay ndaje yu bare wane ko ne ñun bu dee utim xaalis la lu mat 2 milliards la projet bi. Laaj na lu mat 13 hectares. Moom mu ne dina am na 7 hectares. Moo conseil municipal am nañ ci waxtaan d' accord nañu joxe 7 hectares ndax ñu def si mémorial bi. Li des ñun ñooy andi uti xaalis 2 milliards ñoo ko utendoo andi ko. Waaye commune bi mooy géré projet. Ñun dañuy nekk rek ay conseil scientifique maire dañoo signé convention. C' est que ni lui c' est un partenariat avec la commune de Dodel. C' est pas privé c' est public. Alaa kadi kala ko foti waɗeede heen, kala darnde kadi fonde dareede heen, ma commune mo Dodel daro heen, dardoo heen ngannduɗaa hoore maaɗa e groupe Badiordo ɓe mballondira. Ko haalaa ɗoo ko fof tawa so tawii neɗɗo wirtima ɗum ene yiya ɗum e gite muɗum. Woni rôle meɗen fof ko ɓeydaade ngannduɗaa hoore maaɗa yewtude e yimɓe ɓee e ɓeydaade famminde ɓe. Ɓe ɓeydoo faamde gannde ɗe ɓe moofti e ndeer cuuɗi ɗi, gannde ɗe ɓe moofti e galleeji ɗi, walla gannde gonɗe e koye ɗee fof tawa ina yuppee, ina addee e oon sahaa so yontii tawa ina waawa waɗeede e ndeer ɓale ɗe Moustapha si wiyata wonde wonaa ɓale ɗe cohlaa cohlaa ko ko wonata ndeer ko e oon sahaa so yontii tawa ngannduɗaa ina addee ne waɗee toon. Ɗum ɗoon mbeɗe sikki yimɓe ɓee maɓe paam ɗum, maɓe ɓeydo fammineede ɗum, mbeɗe jogii yaakaar kadi kala neɗɗo kala ko moofti fotii ko pullo walla ko tooroɗo walla ko jolfo walla ko joolaa walla ɗo waawi on waawi ummaade kadi partout. Ne waawi ummoraade Casamance, ne waawi ummoraade Saloum, ne waawi ummoraade Kadior, ne waawi ummoraade partout par ce que ko Sénégal renndi ko jogori waɗeede ɗoo ko. Ɓaadi noon ko Sénégal renndi ko jogori waɗeede ɗoo ko gannde ɗee wonaa ɗoo tan ɗe ngoni aɗe ko ɗe cariiɗe e Sénégal fof. So Allahu laamu ɗoo jaɓi yimɓe ɓee fof mamin kaalde mumen e région ŋaaji ɗi e département ji ɗi kala ko ɓe jogii ko Sénégal ko ina nawra Sénégal yeeso. So Allahu laamu ɗoo jaɓi addi a waɗee ɗoo heeta. Projet bi nag bu antoo ginnaaw histoire réew mi mi fàttali dina andi koom lool ci gox bii di Dodel ak li ko wër wante it ak Fouta yëpp. Projet bi day initié waat beneen démarche parce que léegi ak 3 bi xam nga donc finalement ressource commune dañu war a am ressource. Léegi bii li tax mu koy indi mooy dana créé dana indiwaat beneen ngirum koom-koom
comme qu'on commence à aller actuellement qui bon comme si donc ni finek amène ni l'homme si le bruit de nous fait indi bon ligne fait gosse le filet nek bon ni ni quoi voilà ça là de nous finir de nous finir de nous voir du côté aille structure aille hôtel donc ça veut dire que projet amène l'eau ni dans nous voir de lek dans une initié d'ailleurs dans une voie nous comme si ça maintenant comme nous dans une manière rien que pour lek qui parce que lek qui moi l'homme si le aller actuellement ni dans def l'eau l'un quoi def mais d'un quoi labelliser donc ensuite jardin botam minci def moy dana am plante yo xam si ken xamuko won yo xam si depuis ay at yu bare bare ay siècle ay diamon na dañ ko recréer wat sa wa dik benen dynamique lay don te lolou lepp da tax ke ñi fi nek ñep ku nek di nga mëna liggéey déjà ni nga ko gissé ci centre yi ñu ko def famille yi yor ay œuvre ñu yor ay yep dañ indi li ñu xam genre modèle bu ñu buri wax mësi duggu ci détail yi mais dañ ko expérimenter moy bac culturel famille ko yor sax ñi ñew di visiter centre bobu lu ñu duggal ñom am nañ ci dividende. Donc ça veut dire que lolu ku nek rek am nga lo xam ci denc nga ko tay lo xam ci beuden mi ngi don yakku te legui projet bi da tax mu meun la indil comme Mamadou Youri Sall ak ñimu andal seen yene moy fexé ba Sénégal gëna xam histoire am ak histoire mak yu bax yi nga xamne ño tabax réew mi ba mu melni tay.